wajal kalami rasidan wa mursida wa fikrati nawir wa xalbi arsida xada fakka xabala xada basa fadala fa durru walla wa naf u jaayi mbokk yi maa ngi leen di nuyu te di leen ziyaara te di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen di leen jéggalu bu baax géej gi def vidéo loolu moo waral ma ne leen dem leen ci groupe université asrar bi la fay jàll ci xam-xam kenn xamul nu mu toll waaye yàlla na yàlla def ci barke ak sutura groupe bi amul fay amul dara lu dul nga tënku ci sarti yi gannaaw bi nga déggante ak ñun ba pare jaru nga may woo appel normal bàyyil ma message whatsapp wax ma sa tur ak sa sant bàyyil ma message whatsapp nga wax ma sa tur ak sa sant te nga lakk ma ko ci lakk bi ma lay lakk incha allah bu ko defee ma dugal la ci groupe université asrar incha allah ndem soob na borom bi yow mi nga xam ne da nga bëgg a yokk sa xam-xam wala yow mi nga xam ne da nga bëgg a baaxee sa xam-xam ndongo daara incha allah wala yow mi nga xam ne ci boppam da nga bëgg a jàppalante ak jullit yi incha allah te nag ma ñëwal leen gannaaw mbokk yi ñu ngi wax fan yi dëkk bi dëgër na dëkk bu dëgër na dama leen di wax ngeen def lii incha allahu rabbi ngeen am xaalis ci lu gaaw ci kàttanu sunu borom ana lan ngay def da ngay bind gannaaw bi nga bind auzu billahi mina shaytaani rajim la hawla wala quwwata illa billahi al aliyil azim nga bind xawaatimu suleymaan bi julli ci Yonent bi bind xawaatimu suleymaan bi bind xawaatimu rabba bi boo paree nga wërale xawaatim bi yaa hadabani yu ñeenti côté yi boo paree nga wut biyee xaalis moo xam 500 moo xam 1000 francs nga tabbal ko ci saafara bi nga sangoo ko benn yoon ci kattanu sunu borom nga téye xaalis ci ni mu gën a gaawee mbokk yi abonné leen ngeen partagé vidéo yi te ngeen xam ne ñu ngi ñëw ak yéen ci ay liggéey yu fasantiku incha allah ci ay secret yoo xam ne yu raar la waaye gannaaw loolu yëpp ñu ngi leen di wax ngeen dem bokk ci groupe université asrar boo may envoyé message bul nekk foofu noonu di guddal kàddu wala di ma woo appel déedéet waaw bàyyil ma message whatsapp nga ne ma man la diw sangam sant sangam bugg a bokk ci université asrar incha allah ma dugal la fa